زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى من زنني غير خديم المصطفى فإنني. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun waa Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Thiès ci njiitalu Serigne Ndiaye Guèye ñoo leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen balwaq te di leen balaq di santaat Serigne bi ci jataay bi nga xam ne tey jii ñëwal nañ ko waa daara Makarimal Akhlaq bokk ci fanweeri daara ak ñett yi nga xamante bi ni ñoo tënk Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Thiès ñu ciy santaat ci mbooleem taxawaay yépp. kàddu yi nag du kàddu lenn lu dul kàddu gu woote amaana la ca jara yëkkati dëgg-dëgg bu ñu joxee jëwriñ sa Ndiaye Guèye kàddu yi dana ko sara waaye li ñu jubloo wax mooy ku ci nekk xam na ni bisu xaside bii ren ji moo nekk 23e édition muy ñaar fukki at ak ñett yoo xamante bi ni Serigne Saliou Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram moo ni ci joxoon ndigal ni bu ngeen ko dajee na ngeen ko tuddee Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni ni maa ngi ñaan yàlla sunu borom ngeen daje ceeg tawféexuk Serigne Touba su ngeen ci dajee it dee leen ma ci ñaanal booboog léegi atum 2001 min ko tàmbalee woon ci Touba Thiès ba léegi nii génn nu barab bi nga xamante bi ni moom la nu Serigne Saliou Touré joxoñoon fa lañ koy defee muy le 13 janvier bii nu jëm samedi muy le 13 ci weeru janvier bi nu jëm yàlla dogal na nag baaxoo nan ci jamonoy Serigne Saliou ba fii nu toll fu bis bi musaana jeges danañ dem ci ki fi nekkal Serigne Touba ñu yëkkatiwaat suñuy kàddu yeesalaat ko pas-pas bi ku ci nekk xam na ni daaw bi nu tollee ci bis bi jàpp gi gàttoon lool waaye demoon nan ba fekk Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Kaolack lañ ko fekk kaddu yenu yëkkati ci moom mooy ndigal li kat Serigne Saliou moo nu ko joxewoon ñu ko daan yeesal Mbacké ñu la doon laaj ba xam bis bi ci sa ndigal ñu wëyal ko wala mu ni wëyal leen ko te fas naa ko ànd ak yéen kaddu yooyu moom la yeesalaat ndax démb yabal nañ ay mbokki taalibe ñu jóge fii Thiès fekk Serigne bi Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nu demee it ñu ngi ko fekk ci kër ga ca Daaru Minam mu teerunu loolu ak la mbooloo may bari ku fa ñëwoon démb xam ni samedi bisub ziar la boo xamante bi ni mbooloo yëpp a fay daje mbooloo mi bari lool raj loo gi bari lool waaye la muy bari foo toll yaa ngi dégg ci rajo ba ñu naan ana jëwriñ Serigne Ndiaye Guèye kaay wuyu Serigne bi ana jëwriñ Serigne Ndiaye Guèye kaay wuyu Serigne bi nga xam ni toll na ci jëmmam ji ñu yëkkati ko wutale ko kaw ngir bëgg mu yegg ci Serigne bi ngir mbooloo ma na mu toll mu yegg ba fa Serigne ba yëkkati kàddu gi boole ci fanweeri daara ak ñett yi nga xam ne moo constitué Majmahun Nurayni ñu bind ko ci aw këyit jox ko Serigne bi xam ni ko ñii ñoo sekk liggéey bi Serigne bi liiral ko boppam tey këyit googu yàlla dogal na it mu yëkkati kàddoom yi sell ya daal ni nag maa ngi leen ciy ñaanal te fas naa koo ànd ak yéen loolee nag alerte la boo xamante bi ni Sénégal gépp àdduna bépp le monde entier mais nag Thiès en particulier war na see jaayante am ci taxawaay boo xam ni le 13 danañ xam ni bisu xasida Serigne Touba bi dikkati na loolee nag ñi ngi koy ànd ak mbokki taalibe yépp rawatina nag ñi nga xam ni ñoo bokk ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Thiès te Serigne Ndiaye Guèye jiite ko xam naa ni foofu la ñuy daanalee sunuy kàddu danañ jox Serigne Ndiaye Guèye su ko defee mu yeggale waxtaan bi jërë ngeen jëf. di leen ziyaare bu baax ci jataay bu tedd bi mu mel ne nii ko Serigne Mouride Ndiaye waxee rek Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu ngir liggéey bi day ab liggéeyam ndax bis bi Cheikh Saliou Mbacké mooñ joxoon ndigal ci atum 2001
booba mooy sëñ Tuubaa ci jamono waxoon ci waxam yu tedd yooyu maa ngi koy ànd ak yéen ñaan na yàlla ngeen daje ceeg tawfeexu sëñ Tuubaa te bu ngeen ci dajetee na ngeen ma ciy ñaanal kàddug sëriñ Saliou googu loolu rek lañ doon yeesal ci sëriñ Mouhamadou Mountakha mi fii sëñ Tuubaa gannaaw bañ ko gaaralee liggéey bi ba noppi xamal ko ni ko liggéey bi sab liggéey la loo ci digle la ñuy def wax sunuy kàddu cant ak mbégte ak yeesalaat sàkku ci moom ndigal daf maa wax ni ma seen kàddu yi day xam naa ni kàddu yu dëggu la te maa ngi leen ci ñaanal loolu nag dalal na sunu xel bu baax yokk na sunu yaakaar sunu digg ak sëñ Tuubaa dolliwaat itam sunu yitte ci liggéey bi bis boobu nag saa su nekk ni ma ko waxee day bisub sëñ Tuubaa kenn moomu ko taalibeeb sëñ Tuubaa bu nekk ci dëkk bi rek am nga ci responsabilité am nga ci taxawaay mu mel ni waajtaay wi nga xamante ni moom lañ koy waajal ren danoo fas yéene mu mel melokaan bu mu mësta mel ci yitte ci taxawaay yaakaaruñ ko kenn kudul ci taalibe sëñ Tuubaa yi kon nan rek nan góorgóorlu te liggéeyam bii nga xamante ni sunu jot yëpp ci lañ ko war a maanaam dëkkal sunu dund sunu dee sunu maanaam yëngatu sunu lépp ci moom lañ ko war a jëme sunu goree wooteel ko liggéey bii muy liggéey bi xasida yi te nit liggéeyul lu ko gënal liggéeyal ko ci xasida mi kon maa ngi koy soññewaat bu baax ci soññ ñëpp di ko fàttali ñëpp ñaan sunu borom yóbbu ñu ci ak jàmm te yàlla defal ñu ci tawféex defal ñu ci maanaam xéewal ba liñ ci yéene sunu borom defal ñu ñu ngi jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bi